ci ay principe am dañuy fal nit 17 millions 50 000 personnes Sénégal xamuñu yoonu yokkute plan yoonu yokkute kenn liiru ko Sénégal émergent le plan Sénégal émergent amul sur 17 millions de Sénégalais ñi ko lire matuñu 50 ñu lire de A à Z le projet Sénégal émergent ñu ko lire Sénégal matuñu 50 17 millions laa la wax ñu ko lire matuñu 50 donc nan ngay fale nit boo xamul programme am nan ngay fale nit te xamoo yow programme am liiroo programme am maîtriser woo programme am te pourtant dañ ciy fal en Afrique en Europe kenn du la fal te liiru sa programme bu élection jotee en Europe aux États-Unis partout mais da ngay gis nasaraan yi ñi ngi yore programme waa ji ci métro yi ñi ngi programme yi ci bus yi ñi ngi programme yi ci train yi ñi ngi programme yi ci avion yi ñi ngi programme yi citoyens yi di lire programme waa ji dina am jour boo xam ni waa ji day toog ci média gars yi di woote direct journaliste yi itam lire programme yi journaliste yu lay poser question lire programme yi ba mu jeex tàkk jàkkaarloog yow nag di la poser question par rapport ak programme en Afrique mais amul loolu les journalistes duñ lire sa programme ña lay fal duñ lire sa programme le peuple duñ lire sa programme rien du tout absolument rien boo leen bëggee nax tegal comme Macky Sall le plan Sénégal émergent buñ la waxee les juste wax ma 5 points boo duggoon Sénégal ne wax leen ma 5 points ci programme plan émergent ku ko def am nga xaru tabaski au nom de Dieu booy gars yëpp dem liiri affaire bi ñëw taxaw boo ne woon tey jii concours bi képp ku lire 5 points ci plan émergent am nga benn saaku ceeb booy Sénégalais yëpp daw dem liiri ji ko pour am benn saaku ceeb wala xaru tabaski ñu dem liiri bu dee 10 points ci plan émergent ku ko liir ku ko ñëw wax am nga ñëpp dem booy nga am nga xar ñëpp dem liiri 10 yëpp taxaw 10 ñëw taxaw kóoru ko topp buñ ne woon bu doon 5 nga xam ci plan émergent point 5 points si programme plan émergent mais booy xoolal pour nga am benn saaku ceeb mais ñëpp dem liiri ji ko ñëw taxaw pour am benn saaku ceeb et pourtant c'est ce même peuple là qui ose jóg jël seen carte dem voter waa ji te xamuñu programme